salaam gars yi kon ko barki démb wax nañ si TikTok démb ñu wax si Facebook tey dañuy wax si WhatsApp léegi kan moo fi amul compte WhatsApp ñun ñëpp am nañu WhatsApp tey boo leen paree seetaan vidéo bi di ngeen xool application boobu noonu ci beneen bët ndaxte am na affaire yu doy waar yu fa jot a xew. salaam gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm tey moom ñoo ngi si 15e xaw ma 16e épisode histoire koor gi en tout cas pour ñu ko xamul chaque jour dinaa posté benn vidéo ba koor gi jeex loolu tax ngeen war abonné wu ngeen activer cloche de notification bi pour bu ma dugalee vidéo rek YouTube envoyé leen ko tey moom andil naa leen ñetti histoire abonné yu garaw comme ni ma leen ko waxee ci début vidéo bi ñetti histoire yëpp WhatsApp lay concerné première histoire bi benn abonné la boo leen xamante ni dafa jot benn message ci benn numéro bu garaw du ma sori mais di ngeen gën a comprendre deuxième histoire bi benn abonné boo leen xamante ni dañ ko dugal ci benn groupe boobu noonu nag am na affaire yu doy waar yu ñu fay def troisième ak dernière histoire bi abonné bu ko dund boobu tudd Fatou histoire boobu noonu nag moo gën a garaaw te bëgg naa ngeen déglu ko ba mu jeex ndaxte Fatou dañ ko envoyé benn audio wante audio boobu noonu am na lu si rax du ma leen wax lu bëri di ngeen gën a comprendre léegi nag benn affaire laan di wax seetaan leen vidéo ba mu jeex ngeen aimé ngeen partagé ma teg si fekkee da ngeen tiit la seetaan vidéo bi. Get inside! Hurry! Story. tey gars yi pour ma histoire abonné bu ñu ko yónnee mu ngi tudd Moussa moo ngi koy envoyé ci Instagram comme d'habitude bu fekkee ni yéen tam am ngeen histoire ñëw la si Instagram ngeen envoyé ma ko suñ ko gisee rek dinaa ko publier incha allah bref Moussa nag moo expliqué que ni affaire bi moo koy dal ay xaaju guddi fekkente ni dafa doon nelaw moom nag moo expliqué que ni guddi soos noonu guddi bu normal la kër gi moo ngi tey ndaxte ñëpp tëdd ay côté 3 heures et quelque mu ne rek téléphone am ci la commencé di vivre benn message moo wàcc Moussa nee na à chaque fois dafa doon def mooy mën de pas déranger wante jour boobu noonu dafa fàtte automatiquement ci la yeewoo ndax dafa foogoon ni benn xaritam la. bu mu jëlee téléphone bi ci la seetloon ni message boobu noonu message WhatsApp la mu dugg si application bi rek ci la gisee ni benn numéro inconnu moo ko envoyé message Moussa nee na affaire bi jaaxle na ko lool ndaxte nee na numéro am ñu ko yor bëriwuñ te en plus numéro boobu noonu du numéro Sénégal mu ne indicatif bu bizarre la instant yooyu noonu Moussa mu xaw la jaaxal tuuti. mu ne peut-être benn nijaayam boole xamante ni moom Europe moo ko envoyé message bi mu ne peut-être loolu la mu ne mu bës si message bi rek instant yooyu noonu ci la gisee du koy gën a jaaxal dati message bi mu ngi wax ni est-ce que yeewu nga Moussa nee na affaire bi gën ko jaaxal numéro inconnu nuyu ko deful dara présenté wul mu jéeg saare mu ne est-ce que yeewu nga moom nag leen ci la bañee tontu ba si yàgg mu xalaataat comme ni ma leen ko waxee peut-être ay nijaayam yu nekk Europe la mu ne peut-être loolu la mu ne mu tontu ko. mu ne kooku kan la mais message bi tontuwul moom ci la génnee mu xaar quelques secondes rek beneen message WhatsApp moom lañ leen bu mu duggaatee ci la remarqué benn affaire bizarre mooy balaa moo lire message bi mooy compte bi dafa am photo de profil te première fois bi amuloon benn photo mais ci la bësee si photo bi mais photo de profil bi dafa lëndëm genre amul dara lu ñuul kooku la te en plus mooy tur bi da see def ay point ci la ne kii nii peut-être daf may jéem a tiital mu xool message bi rek. message bi nu mu ne yow xaamee woo ma Moussa neen affaire bi gën ko jaaxal mu ne kii nii moom mooy jéem a yeblu moom nag ci la ko ne xaw ma la de automatiquement numéro inconnu bi rek envoyé ko benn message mu ne ah ok xamoo ma rek def benn point Moussa neen mu gën a jaaxle mu ne kii la lay def nii rek ci la fàttali ko mu ne am na benn xaritam day tiitalaate rek mu ne peut-être forcément moom la peut-être xamul nu mu def ba am benn numéro boo la xamante ni du numéro Sénégal mu ko jéem a tiital rek mu ne ci la ko jéemoon vocal muy wax turam mu ne booy bàyyi li ngay def mais mu ne balaa mu envoyé mooy vocal boobu noonu rek compte boobu noonu envoyé ko benn vocal exactement lu mu bëggoon def ne ci saa si mu xaw a jaaxle mu ne mu xaw a hésité tuuti mooy pour bës vocal bi ndax neen à tout moment peut-être mooy vocal bu tiitlu la vocal boo la xamante ni genre benn nit buy yuuxu et tout ça ndax neen xaritam boobu noonu moo taam def loolu mu ne mu hésité tuuti ndaxte mu ne fu mu nekk moom kese moo fa nekk te en plus mooy chambre dafa lëndëm mu ne fii nii bu ma tiitee du ma nelaw Moussa nag ne mu hésité tuuti ba si mu ne xaar mu bës ci la bësee vocal bi wante lu muy dégg nee na du ko Moussa fàtte ndaxte propre baatam la buy wax instant yooyu noonu Moussa ni tiit na mu ne sama propre baat rek mu gën a xalaat xaritam ndaxte nee na kooku noonu dafa ay si wàllu montage wante baat bi lu mu ko doon wax moo gën a garaaw ndaxte dafa dégg propre baatam mu ne ko xoolal sa ginnaaw am na lu fa nekk. Moussa ne noonu la tiitee rek mu tourné xool si ginnaaw wante dara nekku fa ndaxte nee na chambre bi moom kese moo fa nekk et saa yooyu noonu ne tiitaange jàpp na ko
mu ne encore une fois mu xalaat ni forcément xaritam boobu noonu la ci la ko décider message wante mu ne avant mu envoyé rek compte boobu noonu envoyé ko beneen message ci la ko ne lu tax nga tourné si ginnaaw Moussa nen bu mu gisee message boobu noonu rek ci la gënee tiit affaire bi wala waa jooju noonu nan la xamee ni dafa tourné nan la ko xamee instant yooyu noonu Moussa neen tiit na trop. Moussa neen dafa naroon envoyé benn message pour saaga xarit bi ndaxte nee na moom la ba si yàgg rek bu mu xalaataatee mooy compte bi nu mu xamee moom tourné la mu ne mun na am peut-être du moom instant yooyu noonu mu ne xaar rek ma wax benn affaire pour mu xam ne moom la sans ma wax turam rek ci la ne mais booy bàyyi sa yëfu dof-dof gi rek bu mu bindee loolu rek compte bi ci la ko yónnee waate beneen message mu ne yow bàyyi sa tontu yi da nga bëgg xam man maay kan ma envoyé la sama kanam Moussa ne bu gisee loolu tontuwu ko neen parce que dafa bëggoon mooy bloqué numéro boobu noonu bu mu génnee ba nar ko bloqué rek numéro bi ci la ko woowee Moussa ne ci la tiitee mu bañ ko jël mu ne mu génn définitivement mu application bi mu dem dugaat feneen instant yooyu noonu appel baa ngi continuer nee na moom bëgg ko woon coupé ndaxte commencé woon na tiit ba si yàgg rek appel bi dagg Moussa ne noonu la dugaatee pour dem pour bloquer ko moment yooyu noonu ci la gisee ni mooy numéro inconnu boobu noonu envoyé na ko benn photo Moussa ne bu mu njëkk gis message bi dafa ne bu ma ko tijji ndaxte à tout moment su ma ko xoolee forcément benn affaire bu may tiital la wante nee na dafa dëñ kumpa trop ci la bësee si compte bi dem xool wante bu mu gisee photo bi ci la gisee ni lu koy jeexal ndaxte photo bi dafa ñuul ko comme si dañoo photo mooy ci lëndëm instant yooyu noonu Moussa neen mu gën a zoom moom neen xamul sax lu tax mu def loolu wante bu mu zoomee tuuti ci la gisee ni ñaari point yu xonq comme si ay bët la comme si am na benn affaire bu nekk moo ci lëndëm bi Moussa neen ci la gënee tiit mu génn rek bloqué numéro bi si saa si ci la génnee dem connecté wu yenn application wante ba léegi ni xelab moo ngi si ba si yàgg rek ci la génnaatee delluwaat moo si WhatsApp ci ji numéro bi fekkante ni bloqué na ko wante gisul loon ni waa ji envoyé na ko benn message juste mooy avant mu koy bloqué message bi ak photo bi ñu ànd waa ji ne ko mun naa dugg boo mu invité Moussa nit bu mu gisee loolu rek automatiquement ci la fayee téléphone bi mu teg ko benn côté rek tëdd jéem a nelaw nee na guddi su noonu xamul sax na la def boo mu nelaw nee na bu mu tëddee nelaw ba ay xaaju guddi rek benn bruit ci la ko yeewee Moussa neen bu mu jugee ci la sentiree ni am na ku nekk si néeg bi di nooy mais du benn nooy bu normal moo ngi xëxët comme si ku daw ba sonn instant yi noonu Moussa ni tiitaan jàpp na ko automatiquement ci la dewee dem taal lampe bi wante gisul dara ci la ne peut-être dama tiit rek peut-être mooy numéro bi bu ma envoyé woon message tiitaangi boobu noonu moo ma jàpp ba léegi mu ne ci la fay lampe bi wante bu mu fay lampe bi ba toogaat rek ci la déggee ni am na benn baat bu naan lu tax nga bloqué ma lu tax nga bloqué ma instant yi noonu Moussa nee na mu ngi ci lëndëm bi dafa tiit ba cëram yëpp bañ moment yooyu noonu ci la séenee ni ci lëndëm bi am na benn jëmm bu fa taxaw moom nag nee na mënuloon def presque dara waaye xamul sax nu mu def ba jug rek daw taalal lampe bi wante bu mu taalee encore une fois dara neew fa sànneen après loolu ci la toogee moo ci lalam lumière baa ngi tàkk ndaxte sañu fay lampe bi moment yooyu noonu rek moo ngi xalaataat numéro bi mu ne bu fekkee ni mooy waajooju noonu moo def li yëpp mooy numéro inconnu boobu mu ne ci la delluwaat si WhatsApp débloqué numéro bi mu ne bu mu ko débloqué mu bugg envoyé message ba si yàgg mu hésité mu ne ci la génnaatee muy def leneen ba benn moment rek mooy numéro boobu noonu envoyé ko benn message moment yooyu noonu bu mu duggee rek ci la gisee ni waa ji bind yow nga foog ne boo mu bloqué mun nga mu rëcc moment yooyu noonu Moussa comprendre na ni que waa ji moo def loolu yëpp ci saa si mu bloqué waat ko mu ne mu fay téléphone am xamul guddi soon du mu def encore une fois ba mu nelaw lendemain bu mu jotee mu ne automatiquement mu dem si nijaayam mu nag nee na ci la ko expliqué lépp ndaxte nijaayam boobu noonu xaritam nijaay ji ci la ko ne mu xoolaat mooy numéro boobu noonu mu jox ko téléphone bi nijaay bi mu duggee rek ba bés mooy si même numéro boobu noonu mu débloqué ko wante bu mu xoolee photo profil bi ñoom ñaar ñëpp ci leen tiitee waaye Moussa neen bu ñu xoolee photo profil bi moom moo njëkk tiit ndaxte photo bi dañ ko changé par rapport ak démb benn photo bu ñuul kese la woon wante tey da see def mooy benn symbole bu bizarre mu xool nijaay bi tamit tiit trop rek ci la ko waxee mu ne mais symbole bii nii gars yi dañ koy utiliser mooy pour woo ay jinn Moussa nag ne nijaay bu nga ko waxee loolu ci la si tegaatee mu ne supprimer sa WhatsApp bi nga tijjiwaat beneen ndaxte xamal ni am na lu lay toog et saa yu noonu Moussa neen hésité woon na trop ndaxte WhatsApp boobu noonu ay contact am yëpp fa lañ ne wante bu mujj def mooy nijaay lu mu ko wax ndaxte numéro boobu noonu mu ne xamul lan la koy fexeel. dina Moussa mu expliqué que ni après jour boobu noonu jotaatul message si numéro boobu
ndaxte dafa supprimer compte am waaye Moussa nee na depuis guddi soos noonu ci tiitaange la dëkk ndaxte chaque guddi day yeewu te à chaque fois day ñàkk tooy xeeb day foog ni am na lu nekk mooy si néeg bi mu ne numéro boobu noonu forcément am na lu mu ko def. gars yi histoire Moussa bi nii la jeexee wala man loo leen xalaat ci commentaire yi moom personnellement du ma xalaat foog naa ni doy affaire jinne mooy numéro boobu noonu comme nu mu ko waxee xaritam moo ko doon tiital après moom ci loolu moom après lu ko dal yëpp tiitaange la man loolu laa foog mais yéen wax leen ma loo leen xalaat ci commentaire yi ñu dem ci deuxième histoire. gars yi pour deuxième histoire bi abonné bu ko dund moo ngi tudd Habib nag mu expliqué que ni lépp a commencé benn timis mu ne fekkente ni dafa doon seetaan benn vidéo ci téléphone am rek ci la jotee mooy benn notification si WhatsApp ñu ne ko dala ajouté si benn groupe bu bees Habib neen affaire bi jaaxal ko mu ne kan moo mën a ajouté si groupe te prévenir ma mu ne automatiquement mu dugg si groupe bi te groupe baa ngi tudd les choisis mu ne bu mu gisee loolu affaire bi xaw ko jaaxal lu tax turu groupe boobu noonu mais am na lu ko gën a jaaxal tamit mu ne du moom kese am na yeneen 40 personnes yuy ajouté te 40 yëpp xamu si kenn numéro yooyu noonu yëpp mu ne am na ay numéro sax du numéro Sénégal ci la duggee mooy ci biir mooy xool mais amul benn message ndaxte groupe bi ñoo koy soo créé quelques secondes après rek ay message commencé dugg quelques nit commencé di laajte kan moom ajouté si groupe bi pour lan la et saa yu am neen affaire commencé di ko jàppay ree ci la ne kon du man kese nit yi ku nekk mooy kaas sa côté te am na sax ñoo la xamante ñoo ngi jot a quitté di génn mais ba léegi mooy ku créé groupe bi envoyé message nit yi ñoo ngi wax mooy ba di commencé di waxtaan seen biir ak moom mu ne moo ngi seetaan rek ba benn moment ku créé groupe bi ci la duggee rek mu ne dal leen ak jàmm bu waxee loolu rek ñëpp a ngi koy déglu rek mu tegaat si beneen message mu ne bu fekkee da ngeen dugg si groupe bi xam leen ni dal leen tànn moment yooyu na exactement message yi commencé di daakante waat ku nekk mu ngi laaj yow sa groupe bi pour la du tax nga ajouté ma foo jëlee sama numéro genre message yooyu noonu rek ñoo nekkoon di daw Habib nee na moom ba léegi nii dugalul benn message moo ngi seytaan rek ba benn moment mooy ko créé groupe boobu noonu dugal benn vidéo wante Habib nee na bu ñu tijjee vidéo boobu noonu vidéo bu doy waar la. vidéo bi mu ngi duré 30 secondes presque matu sax 1 minute ci biir vidéo bi ñoo gis ni am na benn cercle buy tracé peut-être xorom la wala leen ci digg cercle bi am na benn jaaro bu fa nekk jaaro bu ñuul kuk te en plus affaire bi ñoo koy filmer ci benn néeg bu lëndëm instant yooyu noonu caméra bi commencé di jege si rek mu ne ci vidéo bi mu commencé dégg ay baatu arab mais mu ne baat yooyu noonu xamul lu ñu firi instant yooyu noonu rek vidéo bi ci la jeexee automatiquement mooy ko créé groupe bi ci la bindee suuf mu ne ci vidéo bi ñoo ngi wax ni képp ku nangu dina am moment yooyu ne exactement waa groupe bi ñu bëri génn nañu presque mu ne ñu fa desoon matuñu sax 10 ñëpp a ngi génn wante Habib ba léegi nii rek moo ngi toog di seetaan Habib nag neen ci la décidé di seetaan ba léegi waxul dara ba benn moment rek mooy ko créé groupe bi envoyé beneen message mais message boobu noonu ay bind arabe la rek bu ne copier leen ko après ngeen envoyé waat ko ci biir groupe bi boo leen ko defee rek di nga am wërsëg moment yooyu noonu nit yi am na nit yu nekk mooy si groupe bi di saaga wante mu ne presque xaaj bi yëpp ñu copier ko di envoyé Habib ci la ne mais ñiy wéruñu moom ba léegi moo ngi seetaan rek nit yi ñuy copier di envoyé ba benn moment presque affaire bi mën ay 5 minutes gars yi commencé di waxtaan moom neen lu ñu waxtaan yëpp moom ba léegi dugalul benn message moo ngi seetaan rek da di neen groupe bi da ko jaaxaloon trop ba benn moment kenn mooy ku nekk si groupe bi dugal benn audio bu garaaw audio boobu noonu comme si am na lu koy daaxal yi instant yooyu noonu mooy Habib commencé na tiit mu ne lii lu tax ñuy commencé dugal lii rek même nit boobu noonu dugalaat beneen message mu ne foog naa ne am na nekk sama biir kër moment yooyu noonu ci la ne lii ndeketi dil la ñii ñëpp xamante nañu moom la ne lu ko gën a confirmer loolu après quelques secondes rek ñeneen ñi dugalaat yeneen vocal yu mel noonu ñuy yuuxu et tout ça comme si am na lu leen daaka yi rek Habib ci la ne encore une fois ñii ñëpp xamante nañ ndeket dañoo bëggoon tiital wante ba léegi ki teewul groupe bi moo ngi déglu rek ba benn moment kenn ku nekk si groupe bi dugal benn vocal bu koy tiital moom Habib ndaxte nee na ci biir vocal bi ku jigéen gi mu ngi yuuxu comme si dañu nekk di ko lakk moment yooyu noonu ne tiitaan jàpp na ko rek mooy bu mu paree rek ba ku jigéen ko bu mu envoyé vocal bi si saa si mu quitté groupe bi Habib neen moom tiitaan jàpp na ko automatiquement mu ne peut-être il est temps man tamit ma quitté groupe bi. nee na moom ci la quitté groupe bi rek mu supprimer ko rek moo ngi toog mu ne man lan laa jóge gis nii waa groupe bi ñii dañoo doon foo wala moment yooyu exactement ci la jotee benn message numéro inconnu wante neen xamee na numéro bi
ndaxte ku créé woon groupe bi la. bu mu bësee si message bi rek bu mu lire ko mu ne tiitaange ci la ko jàppee ndaxte waaye da ko ne jarul ngay quitté léegi xam nañ foo ne. Habib nee na jéemu sax di comprendre si saa si ci la bloqué waajooñ noonu. firmé numéro waaji tamit automatiquement mu génn WhatsApp fay téléphone am dem branché ko génn mooy néeg bi ndaxte moom kese moo fa newoon nee na tiitaange dafa commencé woon di ko jàpp ci la wàccee dox yaay soxlam ba guddi bu mu jotee fekkente ne nee na fàtte na sax histoire boobu noonu mu tëdd nelaw wante ay xaaju guddi rek ci la sentiré ni am na nit bu nekk si ëtt kër gi. Habib nag nit bu mu déggee loolu automatiquement dafa jàpp ni sàcc la dañu ne dañ leen sonal trop ci la taalee mooy lampam rek taxaw mooy si fenêtre bi yëndu pour waa ji au moins mu daw wante ci la commencé dégg am na nit buy dox comme si daa nekk di yoot moment yooyu noonu mu yëndu carrément xool côté yëpp gisul dara mu jël torcham rek nit mooy si digg ëtt bi moment yooyu noonu nee na ci la gisee ni si côté bunt bi benn jëmb bu njool ñuul kooku jëmb jooju noonu nag mu ngi si côté lëndëm bi mu ngi taxaw di ko fixé te en plus petit ñoo ngi xonk cuub moment yooyu noonu ne jéemu sax comprendre ci la tëjee fenêtre bi wàccee rideau bi mu ne mu tëdd xamul sax guddi soon du mu def ba nelaw wante lendemain bu mu yeewoo automatiquement mu dem si waa famille bi mu wax leen lépp mu ne démb si guddi dañ ma jombal ñoom ñëpp di koy rey wante nee na journée bi yëpp jàll histoire groupe WhatsApp bi fàtte woon na ko wante bu mu duggee ci galerie am fekkente ni mooy vidéo boobu noonu ku keroon groupe bu mu dugaloon moo ngi mooy ci téléphone am enregistré ne bu mu duggaatee rek am na neen ci la seetaanaate vidéo bi waaye ci la remarqué benn détail bu garaaw ndax ci biir vidéo bi côté lëndëm bi am na benn affaire bu fa taxaw benn jëmb bu ñuul kooku bëti xonk cuur am na ngeen bu mu gisee loolu leer na ko à 100% affaire boobu noonu la gisoon démb si guddi ndaxte ci la comprendre que ni mooy groupe WhatsApp boobu noonu gars yi jéemaloon tiital te en plus mooy vocal gars yi doon yuuxee tout ça forcément te leen doon jombal. nag gars yi histoire Habib bi nii la jeexee war leen ma loo leen ci xalaat ci commentaire yi moom personnellement jàpp naa ne groupe WhatsApp boobu noonu dañ ko ajouté pour tiital ko rek loolu laa jàpp wante explication bu mu am fu mu amul explication laay wax ni sax mooy si guddi soos noonu nee na gis na benn jëmb bu njool en plus bëti xoogu cuur te si lendemain bu mu xalaatee vidéo bi jëmb jooju moo ngi fa foofu aw ma fa explication léegi nag wax la ma loolu ci xalaat ci commentaire yi ñu dem si troisième ak dernière histoire bi histoire Fatou bi histoire boobu nag boo gën a tiitlu si vidéo te gars yi pour troisième ak dernière histoire bi abonné bu ko dund Fatou la tudd Fatou yi ñoom ak jinne yi yéen xam ngeen ne wala seetaan seen bi rek xam ngeen ni ñoom seen histoire mais bref Fatou nag mu expliqué que ni léppay commencé benn guddi fekkente ni dafa doon connecté wu rek ci la jotee benn message si cousine am moom nag moo ngi expliqué que ni cousine am mooy meilleur xaritam ñoom ñooy defandoo lépp waaye nee na bu mu duggee si message bi rek cousine bi da ko envoyé benn audio bizarre neen balaa ma ko bësee cousine bi envoyé ko waat beneen message mu ne Fatou ngir yàlla déglul lii Fatou ci la ko envoyé vocal mu ne lii lan la bi cousine bi ci la ko tontee mu ne déglu ko ndaxte audio bii nii d'après nit yi ñu ne day woo ay jinne déjà loolu loo koy envoyé mais bref Fatou nag ci la ne mu commencé di ree mu ne audio bi woote ay jinne mu ne non rek cousine bi ci la ko ne déglu ko ngir yàlla ndaxte benn woy la moom ba léegi neen bësugu rek cousine bi ci la ko préciser ngir yàlla defal sa écouteur nga déglu ko Fatou nag neen bëgg woon def wante xam na cousine am nan la mel bu ko deful bu di sot na ne dina ko sonal loolu tax mu dem jël ay écouteur am branché rek taal audio bi commencé déglu affaire bi benn musique la comme cousine bi nu ko waxee wante neen au début déggul dara comme si am na benn flûte bu ñuy siffler ba si yàgg rek bruit bi di dem di gën a bizarre di gën a doy waar Fatou nee na musul dégg musique bu mel noonu ne loolu musu ko dégg ba si yàgg rek mu commencé dégg ci suuf am na ay nit yuy woy mais ni ñu woyee dafa xaw a doy waar tamit comme si dañoo nekk di jooy moment yooyu noonu Fatou nee na yaramam bi commencé daw karaw yaram yëpp taxaw ci la ne saa yi xaaral ma simmi mu ne automatiquement mu simmi moom la ci la envoyé message cousine bi rek mu ne ko yow foo jëlaatee sa yëfu dof yi ndaxte mu expliqué que ne cousine bi affaire histoire wala rek la bëgg déjà moo tax sax mu découvrir chaîne bi bref moom nag nee na bu mu ko nee yow foo jëlaatee sa yëfu dof yi cousine bi ci la ko ne lu ma lay wax ni dëgg la de mu commencé di waat mu ne ko billahi tu yëfu dof ndaxte démb bu mu ko dégloo ci guddi si yëpp dama def ay gént yu doy waar Fatou neen ci la ko xoolee rek mu commencé di ree mu ne yow moom tàppen nga sa fit bi toogul après nga bëgg affaire yu tiit lay moom nag neen cousine bi kon ne di insister
mu ne musique bii nii musique gu jinne la rek Fatou ci la ne yow demal tëddi man bàyyi ma nelaw ndaxte yow su ma la toppee tey moom xam naa ne du ma nelaw normalement cousine bi ci la ko ne ok moom mu déconnecté wu rek tëdd moom la ne bu mu tëddee mu nelaw ay côté xaaju guddi te mu mayoon exactement mu yeewu rek lan moo ko yee dafa dégg benn musique am na nit kuy wëlis ci biir néegam Fatou neen automatiquement mu jug rek mu tiit mu toog mu commencé déglu wëlis bi mooy continuer ba si yàgg rek ci la reconnaître benn affaire bu doy waar musique boobu noonu la dati musique boobu noonu au début comme ni ma la ko waxee flûte la woon mais wëlis yi dañoo doon imiter même flûte boobu noonu musique bi mu commencé di ko dégg Fatou nag ne automatiquement ci la ne peut-être sama téléphone la ni mu ko tegee la dafa bës mooy musique bi wante bu mu jëlee téléphone bi yëkkati ko dafa fay du téléphone am instant yooyu noonu tiitaange ci la ko jàppee nee na guddi chose noonu dafa tiit tellement que dafa taal lampe bi nelawul ne lan bu mu jotee rek la la njëkk def mu vocal mooy cousine bi expliqué ko affaire yi doy waar mu ne yow bu ma wax dara kaay gaale cousine bi noonu la déplacé woo ñëw seen kër cousine bu mu egsee rek Fatou expliqué ko mooy lu mu dund mooy si guddi chose noonu yëpp cousine bi ci la ko ne waxoon naa la musique boobu noonu musique ci ne bu mu déggee loolu tiitaange ci la ko jàppee pour la première fois mu gëm mooy cousine bi lu muy wax peut-être affaire yi jinne la rek ci la ko ne mais yow musique bi foo ko jëlee sax loolu mooy wax ji rek cousine bi ci la ko tontee si sama benn groupe bu nekk mooy suñu koñ groupe boobu noonu nag gars yi dañ ko doon séddale pour tiital ñu te d'après mooy waa groupe bi nit yu bëri jot na si joom bi première bi benn xale bu jigéen bi bu dëkk mooy sama wetu koñ moom nee na bu mu dégloo musique bi dafa yeewee xaaju guddi mu gis am na benn affaire bu taxaw si lëndëm bi keneen ki mooy benn xale bu góor la moom tamit bu mu dégloo musique bi moom bu war ni ci guddi soos noonu am na lu doon dox ci kaw dalu këram moment yooyu noonu Fatou ne tiitaange la ko jàppee wante cousine bi ci la continuer mu ne vocal mooy audio boobu noonu bu mu demee ba egg si benn maire koñ bi maire bi nag ci lañ expliqué que ni musique bii nii musique gu jinne la. Fatou nag nen bu mu déggee loolu tiitaange ci la ko jàppee ndaxte léegi gëm na ni am na lu nekk ci musique boobu noonu ci lañ ne cousine am yow bu ko mës a dégluwaat te du ma lay digal nga supprimer ko sa téléphone moom loolu laa ñëw def nii mu ne ci kanamam mu dindi musique bi supprimer lépp mu avertiraat ko mu ne lii bu ma ko mës a envoyé waat te encore une fois bu ko dégluwaat cousine bi ci la ne waaw mu dem yoonam moom tamit mu toog mu ne 2 jours après déggaatoon cousine bi envoyé na ko ay messages yu bëri et saa yu noonu nee na ci la tiitee après mu dem mooy pour seetsi ko bu mu eggee rek mu dajeeg yaayam yaay ci la ko ne yow lu tax yow ñëw seet sa cousine te mu feebar bu métti depuis 2 jours Fatou ne bu mu déggee loolu ci la tiitee ndaxte cousine waxu ko dara te yëgu ko woon moom la ne ci la duggee ci biir bu mu yegsee mu gis cousine bi mu ngi feebar tëdd comme si dafa changé complètement ci la ko laajee mais yow lu la dal cousine bi mu ne man sax xaw ma wante sama yaram bi yëpp day métti rek Fatou neen musique bi ñëwaat si boppam. Fatou neen moment yooyu noonu ci la xalaatee mu ne est-ce que du musique bi est-ce que du mooy musique bi mu envoyé woon moo def lii yëpp rek cousine bi xool ko rek noppi Fatou ci la ne kon yow bu mu la teree nga dindi ko da nga ko dégluwaat cousine bi ci la ko ne sa benn xarit mu ngi ko envoyé woon pour tiital ma man nag may foo ma guddi suñu may envoyé rek moom wante bu ma yeewoo ci lendemain bi foog naa ne loolu depuis bu mu déglu audio bi depuis boobu ba léegi sama yaram neexul et saa yooyu noonu Fatou ci la ko ne toogaay amatul mu expliqué loolu yëpp mooy waa famille am jaay ji ak papa ji ñoom nag bu ñu déggee wax Fatou bi ak explication cousine bi ci lañ ne dinañ def lu war Fatou ne moom ci la delloo seen kër mu ne ci quelques jours après cousine bi ñëwaat WhatsApp fekkante ni mooy tane na ci la ko expliqué que ni dañoo dem ci benn sëñ boobu nag confirmé na leen ni musique boobu noonu moo waral lépp ndax audio boobu noonu maanaam musique bi dafa doon woo ay jinne lii nag histoire Fatou bi ni la jeex moom nag mu expliqué que ni mooy koñ cousine am boobu noonu ñu doon partagé audio boobu noonu maanaam musique bi ñoom ñëpp presque am na lu leen dal mu ne cousine bi ku mu laaj day ne gis naa lii ñoom ñëpp presque leen jombal léegi nag histoire bi ni la jeexee wax leen ma loolee xalaat ci commentaire yi kon moo leen ko waxee woon histoire bi moo gën a tillu ci vidéo bi ndax ci à tout moment mën na leen envoyé audio boobu en tout cas man su ma gisee audio ci WhatsApp du ma ko tijji. dana gars wala mu leen xalaat ci histoire ak ci histoire yëpp laay wax ni sax yan jàngat ngeen si jëlee en plus bu fekkee bëgg ngeen mën naa def benn vidéo 1 heure de temps si WhatsApp kese la genre si audio yi et tout ça te amoon naa benn histoire bu ma posté su ma juumul si groupe WhatsApp bi mais bon en tout cas bu fekkee bëgg ngeen bind leen suite wala partie 2 après ma préparé loolu si
jour Korité peut-être boo leen ko bu fekkee ni pare ngeen rek bind leen partie 2 wala suite après incha allah rabbi ma préparé ko léegi nag benn affaire laan di wax aimé leen vidéo bi ngeen commenté suite ba suba incha allah.